alhamdulillahi rabbil alamina wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu, maa leen di ziyaarat bu baax a baax, di leen jégluwaat bu baax a baax. Kon tey dañoo ñëwaat ci beneen waxtaan incha allah ci groupe bi, fas yéene ko ànd ak yéen. xam ngeen ne bii paas ñu ngi doon waxtaan ci loo xam ne dafa jëm ci wàllu yàlla ak yonent bi, ñu andi woon ci ay leeral. ñu waxoon leen ne nag tey incha allah dinañ fas yéene waxtaane li nga xam ne moom mooy sangu set. kon tey ci loolu lañu war a waxtaan incha allah. yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. waa li nga xam ne moom la ñuy tàmbalee nag mooy mukalaf mu ne war na bu defee luy waral sangu balaa mooy julli wala mu laal alxuraan dafa war a sangu. loolu nag ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko tamit te telawu ko ab saay-saay la bu bon te mu matul seere ci dara, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. liy waral càngaay nag ñeenti yëf la. li ci njëkk moo di màndi yu mu génn te ànd ak bànneex bu mag ba mu baaxoo àndal, te mu génn ci buntu awray mukalaf bu góor wala mu jigéen. mën na nekk ci ay nelaw wala ak yeewu. koo xam ne day nelaw ba yeewu gis màndi yu ci ay séram te yëgul ba mu ciy génn itam dafa war a sangu, te dafa war a baamu julli ga bu fekkee ne dafa julli woon ba nga xamante ne ni yeewu na daal. képp koo xamante ne ni day nelaw ba yeewu gis ay tooy-tooy ci ay yaramam wala ci ay séram te wóoru ko ndax màndi yu la wala déet, dafa war a sangu. ñaareel ba mooy mukalaf mu góor ak mukalaf mu jigéen bu ñu booloo ñoom ñaar sangu war na leen, ñoom ñaar ñëpp bu seen màndi yu génnee ak bu génnul. bu dee ñaari gone sopp nañu ko mu sangu. bu dee mukalaf ak gone mukalaf ma sangu war na ko bu dee góor. bu dee jigéen nag du ko war bu génnewul màndi yu. gone ga sopp nañu ko mu sangu. ñetteel ba moo di jigéen goo xam ne dafa gis mbaax, lu deret ja tuuti tuuti sangu war na ko. ñeenteel ba mooy koo xam ne dafa wasin, donte doom ja amuli tooy tooy tamit àndul ak dara ci deret itam du tee sangu war na ko. léegi nag dañuy andi nan lañ koy defee incha allah. ana nag nan lañ koy defee mooy di dangay wut ndox moo xam ne ndox mu sell la, moo xam ne melo wi ak cafko gi dara soppeeku ci, xet gi dara soppeeku ci. nga toog foo xamante ne ni ci barab la boo xam ne barab bu suturlu la, te nekk tamit barab boo xam ne barab bu laab la. nga jublu xibla, nga wax bismillahi, nga raxas sa loxob ndeyjoor ba ca sa takku jara ñetti yoon, raxas sa loxob càmmoñ noonu, raxas sobe soo xamante ne ni taq na ci sa yaram, raxas say awra ba mu set. te booy raxas sa awra nga wax ci sam xel ne fas na maa yéene sangu farata ngir yàlla. nga jàpp njàppum benn loolu nag moo di cër bu nekk nga raxas ko benn yoon, waaye balaa ngay raxas tànk ya dangay nekk ba nga xamante ne ni sangu nga ba noppi nga door koo raxas. boo paree nga tooyal sa ñaari loxo teg ko ci sag doq, bomb sa kawaru bopp mu wut si sab jë ba lépp tooy. nga raxas sa bopp ñetti yoon te yoon wu nekk maanaam na lépp daj. nga raxas sa noppum ndeyjoor bi tamit biir ak biti, raxas sa noppum càmmoñ bi tamit noonu, raxas sa doq ba mu wër, raxas sa wetug ndeyjoor dale ko ci sa concu ba ci sa bëti woom, raxas sa wetug càmmoñ tamit noonu, raxas sa yeelub ndeyjoor ba ci sa wàq, raxas sa yeelub càmmoñ tamit noonu, raxas sa gannaaw ba mu daj, raxas sa dënn, raxas sa biir. boo paree nga door a raxas sa ñaari tànk ya nga xamante ne nii bàyyi woon nga ko, waroon nga koo raxas te raxasoo ko ca njàpp ma. bu fekkee ne tamit cangaayul ajuma la, maanaam tànk ya danga leen di raxasaale ci njàpp ma, waaye doo leen mujjee. cangaayul janaba nag dañoo wax ne mën naa wuutu cangaayul ajuma ak njàpp ma lépp. njàppum ajuma booy mën na ko wuutu soo ko ci yéene waale. bu ko defee ñu andi li nga xam ne moom mooy farata yi ak sunna yi. farataay sangu nag moom juróom la. li ci njëkk moo di nga wax ci sam xel ne fas na maa yéene sangu farata. ñaareel ba moo di nga jokkale cër yi nañu la ko waxee. ñetteel ba moo di nga matale mboolem yi saw yaram.
akum ndox fen bañ a des. ñeenteel ba moo di nga ragg bu baax a baax sa yaram, nga raggee ko say loxo wala boog leneen loo ko mën a raggee bu fekkee ne mënoo koo raggee ak say loxo. juróomeel ba moo di nga tooyal sa kawar ba ndox mi dugg ko ba nga xam ne dina yegg ci der bi fi der bi sax mu tooy bu baax. bu fekkee ne dafa am koo xam dafa doon koo xam ne dafa am ay lét, su fekkee ne lét ya mu létu teewul ndox mi mën a dugg ci biir kawar gi kon jarul mu koy firi. bu tee mu mën koo dugg nag kon da ko war a firi te tooyal ko ba ca derwa ba mu tooy ba ca deru ba fa derwa sax. bu ko defee ñu andi nag li nga xam ne moom mooy sunna yi. loolu moo nekkoon li nga xam ne moom mooy farata yi. sunaay sangu nag juróom la moom tamit. li ci njëkk moo di nga jëkk a raxas say loxo ba ci sa takku jara booy tàmbali, loolu ci sunna yi la bokk. ñaareel ba galax ndiku gi ngay galax ndiku ci sunna yi la bokk. ñetteel ba sarax ndiku gi ci sunna yi la bokk. ñeenteel ba fiiru ci sunna yi la bokk. juróomeel ba mooy masa bi nga xam ne danga koy masa sa bën-bëni nopp te bañ a sotti ndox ma ba mu dugg ca biir, ndax loolu dañoo wax ne baaxul ci ab dégg. waaw bu ko defee nag boo dee sangu say poqutaan ak say ruqi yaram ak ras-ras ya yëpp da nga leen a war a toppatoo ba nga xam ne fenn du des. baax na, jërë ngeen jëf. yal na suñu borom doole dimbali lépp loo xamante ni nii nag maanaam jub na ci rek xam leen ne ndimbalu suñu borom la. lépp loo xam ne tamit déng na ci suñu matadik doomu aadama la. jërë ngeen jëf.